waaye ñi ngi koy gis ci lu leer nañ te demagul àllaaxira loolu kon mën nañ cee teg baaraam ñun ñëpp sëriñ ba yemu ca mu ne bépp murit boo xam ne suñ borom dogal na nga dégg sama kàddu gii ba jóg wéeru su ci man maa ngi lay waatal ci sama borom ne lépp luy nuroog lor ak coona bu ëllëgee dañ la ko sori kullu muridin bi yeloosu yashadu wa innahu min al asa mubahadu noonu la ko sëriñ bi waxee woon muy beneen garantie boo xam ne sëriñ Tuubaa defal nañu ko yemu ca mu ne bépp murit boo xam ne jóg nga ngir wommatu sa dara nekkul sa yitte ngir nga ñëw aju ci man nee na bu ëllëgee yowmal xiyaam ci ñi gën a yëkkatiku ay cër yu ñu am ca suñu borom tabaaraka wa taala nee na ci ngay bokk faasa muridun xaadahu llahu ila taxalluqin bi wa yaxsaabil ilah noonu la ñu ko sëriñ Tuubaa waxee woon muy wax ju leer ju neex a dégg wax joo xam ne ju mën a yokk pëstéef la wax joo xam ne nii day mel ne lépp bu ñu ko delloo woon sëriñ Tuubaa sax asaka luñ ko ci lii wax ji nga xam ne moom la ñu wax dellu wax ne bépp murit bu jóg wéeru ci man ngir yaakaar andi la ci sama digganteeg sa diggante ci man ngir sa digganteeg sa borom nee na bu ëllëgee yomal xiyaam lu ëpp njort la nga doon yaakaar ci yàlla nee na moom lay jël teg ko ci sa loxo faasa muridun laasa bii bi maa yëfoox maa sannahoo te billaahi jaariya rafeex noonu lañu ko sëriñ Tuubaa waxee woon kon loolu lu dal xel la lu mat a soññewu la lu yaakaar ju rëy la joo xam ne ni doomu adama jëful maanaam lu mën a comparé ak yaakaar jooju sëriñ Tuubaa defoon waaye teeloon nañoo waxet bi mbooloo mi jógee ngir utis ko ngir wax ju rëy ji sëriñ bi wax ak diggee gu mag gi mu diggee waxoon na mbooloo mépp ne leen lii ma leen di woo dama leen a woo ngir bëgg leen a jariñ ci seen borom tabaaraka wa taala dama leen a woo ngir njariñ li yàlla def ci man te digal ma jariñ leen ci ma fexe ba man leen nañ cee jariñ ba bu ëllëgee yomal xiyam du ngeen ko yées kenn bis ba nga xam ne fa la ñëpp di puukaréewoo bu boobaa bu ngeen jógee taxaw ñëpp xam ne yéen ñii yéene ñama àndaloon kon loolu la sëriñ bi bëggoon ci ñun ci njariñ yi nekk ci moom moo tax mu teeloon ñoo wax nañu bis bu ngeen jógee ngir bëgg a ànd ak man ci loolu na ngeen fexe ba ñeent yii ma leen di bëgg a wax ngeen sàmmonte ak moom ndax mooy ñeent sart yi nga xam ne ci ngeen mën a sukkandiku ba mën a jariñoo njariñ yi nekk ci man te mooy melo yi nga xam ne moom la ab taalibe war a melowoo ba mën a jariñu ci njariñ yi nekk ci Serigne Touba ngir nga mën a bokk ci murid yi Serigne Touba boole ci boppam te loolu ñu bari dégg nañ ko te mooy melo yi Serigne bi tudd ne moo war a nekk ci murid bi loolu taalibe murid bu nekk war na ko bàyyi xel te jafewut a jàpp jafewut a ràññee te mooy ni mu ko waxee woon ne danaa leen andil melo yi nga xam ne ci laay jàppi nit ki ne am murid la yooyu damay bañ bu ëllëgee kenn ci yéen jàppoon ne murid la te fekk remplir woon ñeent yi ma bëgg leen koo wax gàttalal leen ko ngeen sàmmonte ñeent yi ba bu ngeen ko sàmmonte ak moom seen xel dana mën a dal ci sama diggante ak yéen te mooy melo yi nga xam ne ci la ñuy xàmmee murid saadix te sëriñ bi wayoon ko te muy lu am solo loo xam ne bépp murid bu mën a doon rek képp ku bëgg yàlla rek war ngaa bàyyi xel ci ñeent melokaan yooyu te ni ko sëriñ bi waxee woon nee na bi jiitu mooy asidduqu fii mahabbati sayxi abad da ngay am ak dëggu ci bëgg gi nga bëgg sëriñ Tuubaa ba nga xam ne doo ko yemaleeg dara maam mu nekk ci sa xol sax ci dàkk nga bëgg ko ci boo wéetee ak boo wéttalikoo boo jegee ak boo soree maanaam boo nekkee ci ak féex ak boo nekkee ci ay xat-xat yépp sa xol bi sëriñ Tuubaa sax ci nee na boobu mooy bi jiitu sumamtisaalu amrihi xaysu warat bi ko ñaareel nag saa su ndigalul sëriñ bi jibee ca saase rek nga jëfandikoo ndigal la nee na boobu mooy ñaareel bi ko ñetteel wa talkul ixtiraadi mutlaxan walaw bi baatin xale yi fi maa xat rawoo bi ko ñeenteel nag nee na jant bu ndigal jibee nee na waxuma sax nga di ko yeexe ci say cër wala nga di ko tudd ci sa làmmiñ waaye sab xol sax nee na bu mu deng-dengi boobu tam bu am solo la boo xam ne nit ñi war nañ ko bàyyi xel ci suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa bi ko ñeenteel nag wa maxaxoo salabul ixtiyaari li xusni sanni bi la inkaar yi nga jébbal ko sa bopp bañ a am sa tànn bopp ci sa diggante ak Sëriñ Tuubaa bàyyee ko sa lépp ba lépp lu la sëriñ bi tànnal mu gënal la loo doon tànnal sa bopp ngir njort lu rafet loo am ci sa diggante ak sëriñ bi te loolu mbokk yi jàpp naa ne lu yomb la ci ñun ñu doxale ko suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa ndax bëgg gi moom kenn warante wu ko topp ndigal gi it ñi ngi ci suñu kemtulaay kàttan te njortuñu ne benn yoon it dana am luy nux nuxi ci suñu xol ci suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa te kenn ku nekk jàpp nga ne wóor na ne la Sëriñ Tuubaa la gën a doy ci sa jëmmi bopp ji ci sa jëmmi bopp loolu moom kon lu gàtt la lu mat a jàpp lu mat a sàmm te lu neex a sàmm la kon sëriñ bi waxoon na ne ku góorgóorlu ba ñeent yi daje ci yow fa kullu man jamaa si sifaat minal muridina dafa yudriqu sixaat danaa leen limaale ci samay taalibe bi man Ahmadou Bamba Xaadim Rasul te boo ëllëgee ndëgër laay la gën a kawe gën a dëgër nee na bu boobaa da nga jot ca loola muy la gën ca la ñuy ut ca yàlla bu boobaa da nga ko am kon loolu la ñu sëriñ bi fàggul waaye bu loolu jàllee mu mel ni sëriñ bi daf ñoo njëkk a wax li nekk ci moom muy li ma njëkkoon a wax ne moom la waxanteeg boromam wala moom la ko boromam digal waaye sëriñ bi it wax nañu ni ñuy ànde ak moom
te mooy melokaan yii ma tudd léegi nii. sëriñ bi wax nañu it lenn dong la sàkku ci ñun ñu bëgg ko ci moom, lenn rek la sëriñ bi sax li coow li di bari bari lépp sëriñ Tuubaa lenn dong la sàkku ci ñun ñu bëgg ko ci moom. kon damay jàpp ne lu yomba takk la, même bu dee lu jafee jot la sax jàpp naa ne lu yomba takk la, ndax bu fekkee ne lenn dong la sàkk ci ñun ñu ut ko ci moom, loolu dañuy jàpp ne xëy mi ak gont meeg yendal beeg fanaanal bi lépp benn yitte rek la war a doon, ndax loolu la ñu sëriñ bi digal. te mooy dafa waxoon ne bépp murit bu aju ci man lenn dong laa la digal nga sàkk ko ci man, te mooy ngërëmal suñ borom tabaraka wa taala. isil muridu laa yuridu abada xayra ridar rahmani haysu xasada. fu mu mën a jublu ak ci lu mën a nekk ak ci lu mën a nekk rek ak fu mu mën a jublu lenn la sëriñ bi sàkku ci ñun fu ñu mën a nekk ñu di ko wut mooy ngërëmal suñ borom tabaraka wa taala. ngërëm loolee nga xam ne nag moom la ñuy wut ci moom lañ koy amee, moo tax ñu ne ko dann nii ñu ne ko dann, maanaam topp ko rek ne ko katiw rek fas yéenee ànd ak moom ngir loolu lii mu bëgg ci ñun ñu jaar ko ci moom ba jot ca loola. moom loolu rek moo ko yitteel ci ñun, mooy ñun ñëpp ñu am ngërëmal yàlla, parce que fañ jëm ëllëg gisu fa lu fa gën ngërëmul yàlla moom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. te buñ delloo ci alxuraan dañuy gis ne nii murit yi mel di ko doxee ak ni seen sëriñ yi bëgg ñu mel ko doore ko ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, dama ne mooy ni alxuraan bëggoon saxaaba ya toppoon yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam mel ko. loolu alxuraan moo ko indi. li murit yi di jariñoo ci Sëriñ Tuubaa ak li leen sëriñ bi dikk ci ñu mën koo jariñoo ci moom, loolu mooy la yonent ba jariñoon saxaaba ya ca la gën a kawe ca lam leen jariñ. saxaaba yi ànd nañu ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam mboolem xeeti jaamu yàlla yépp doon nañ ko def. xare yu baree bari àndoon nañ ci, te kenn ku nekk gis na li alxuraan dige ci jotaay yooyu lim dige ci jaamu yàlla dige ko ci xare yi. waaye moo ne day li gën a kawe ca suñu borom tabaaraka wa taala muy ngërëmul yàlla taxutoon yàlla garanteel leen ko ci mboolem jaarukaay yooyu ñu jaar. kañ la leen ko garanteel kañ la leen wax ne am ngeen ko muy ngërëmul suñu borom, nga xam ne dañuy wax ne ngërëmul suñu borom sax moo dàq dugg àjjana. te buñ demee tuuti ci kanamu wax ji da ngeen ko gis ci li ñuy joxe ci tegtal ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina bañ xam ne ngërëmul yàlla moo dàq dugg àjjana. li àjjana di neex ngërëmul yàllaa ko dàq. te loolu la Sëriñ Tuubaa bëgg ci ñun daa bëgg ñu am lu dàq àjjana. kon loolu nga xam ne moo dàq àjjana kero bi ko jullit ñi di am ci benn action rek lañ ko amee, mooy kero bañ jaayanteeg yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam. kon mbokk yi ndekete jaayante mooy yoon wi nga xam ne ci la nit ki mën a amee ngërëmul yàlla. te alxuraan tudd ko te muy lu leer. kon jaayante bu murid yi di jaayante porte la boo xam ne ci la ñuy mën a jaar pour mën a jot ngërëmul yàlla li nga xam ne moo dàq àjjana. laqad radiyallahu anil mu'minin is yubayyi'unaka tahta sajara, loolu la alxuraan wax. kero ba jullit ñëpp dajee jébbal seen bopp yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam jaayanteeg moom ca suufu garab ga, kero la yàlla wàcc ne leen bis ni ki tey nag am ngeen sama ngërëm. moo ne jaar nañ fu nekk de ci xeetu jaamu yàlla, jaar nañ fu nekk ci xare ji yu metti yu gën a metti sax jaar na fi, ay Badar ak ay Uhud ak yooyu yëpp, waaye taxutoon yàlla garanteel leen ne leen am ngeen sama ngërëm. waaye kero bañ jëlee seeni loxo jébbal ko yonent bi ne ko ñi ngi jaayanteeg yow di la jëleen jébbal suñu bopp comme ni ko murid yi defee, kero la leen yàlla ne bis ni ki tey nag garanteel naa leen ne leen am ngeen ngërëmal yàlla. من